La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الشيخ الإمام السالك نهج شيخه الهمام المفتوح الحكم القائد المريدين بالحكم المستمسك بحبل شيخه المكي الذي استمسك بسنة النبي مكي العالم العلامة البحر الفهامة فريد دهره ووحيد عصره الذي من اهتدى به فقد هدى ومن أعرض عنه فقد ردى ومن اتبع سبيله فقد نجا ومن رغب عنه فقد ردى. وذلك إبراهيم فال ابن محمد ابن أحمد وفاقنا الله تعالى وإياه بسعي ما يحمد. mbokk yi ñu leen di leen siyaar baax a baax ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di ci jiital suñu kilifa fi teew ñu ci jiitale Baye Daouda Thiam ak Baye Samba day mel ne tudd nañ góor yàlla yëpp doo mën a ñàkk tudd Baye Fall yi suñ mbokki Baye Fall yi nga xam ne bi ñëwee fekk nañ leen fii ñu yëkkati zikkar baat bu laa ilaaha illallah ak soxna yi ñu àndal yëpp ñu ngi leen di siyaare waa waañ bi waaye di siyaare soxna yi nga xam ne ñooy seeni waajuru jigéen toog nii waaye di siyaare góor yàlla yi nga xam ñoo fi teew ñëpp jàngkat yi fi teew ndongo kenn ak ñi mu àndal ñëpp di siyaare suñu xarit yi nga xam ne moo nekk ci caméra bi kenn ku ne xam na ne boo dee bàyyi xel groupe Kër Sëñ Tuubaa yi dañ ci fara gis suñu waxtaan yu bëri mu ñëw di ñu filmer waaye di jël waxtaan yu bëri di ko jaaleel ba ci internet kon ñu ngi koy nuyu di ko siyaar ak képp ku jàpp ci liggéey bi bàyyiwul kenn. liñ doon wax léegi ci arab nag day tarjumaanu téere bi ñuy wax Jazbul Murid. Jazbul Murid mbokk yi suñ ko waxee suñu xel day dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ñi nga xam ne dañuy leen ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak di wax ci moom naka toujours noonu ak di wax ci xam-xam ak yeneen di ci luñutu ak di weddi ak di diingat lañ jël téere bii di Jazbul Murid. Jazbul Murid boo ko yëree dëgg-dëgg mbokk yi bari na li ci maam Cheikh Ibrahima Fall dafay ñoo xam ne nitu yàlla bind na bataay waaye bind téere bu mel nii yombul ku ko gëstu te jàng ko wala nga jàngulu ko di nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall du moom kenn ndax boo xoolee ci olofal loolu sax dañuy wax ni dem na day bëgg a dab Sëñ Tuubaa kon kooku xam ngeen ne du moomam kenn. bu ñu xoolee Jazbul Murid nag dañuy gis ne tawxiid bi moo ci gën a ëpp doole nga xam ne moom la ci def am na fiqh waaye tawxiid bi ëpp doole ak tasawuf waaye li ñu wax ci arab daal mooy di musal seytaane di tàmbali ci suñu wax ak suñuy jëf ci yàlla mi nga xam ne moom kenn la moom mi nga xam ne moo xewal mbindeef yëpp ci àdduna waaye moo yónni jóge ci àllaaxira di wax ne ñi ngi ñaanal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xéewal te yàlla kaweel ko moom mi nga xam ne mooy sunu yenent
dañ gën koo xam ci muhammadin di ñaan yaa defal ko mucc ak jàmm ak mbooleem koo xam ne jaboote na ko wala nga bëgg ko baa nga bokk ci diinal islam di wax ne pexe ak kàttan ne kenn am pexe bu waay mën a am bis dana ñëw nga ñàkk kàttan bu waay mën a am bis dana ñëw nga ñàkk kenn am pexe kàttan te du deñ mukk ci moom mi borom bi subhanahu wa taala yàlla moom na nga xam ne moo màgg te moo kawe kii di wax ak yéen ab sëriñ la bu doyadi boo xam ne imaam la waaye daa sóobu nag jël imaam baag yëpp sànni fële ca biti daa di sóobu dugg ci benn ngir sëriñam am ci moom yaakaar lool mu ngir loo xam ne lu mate la lu am solo la muy yoon woo xam ne bikku na lool ci xikam képp koo xam ne bëgg nga ay xikam bëgg nga xam-xam boo jaay ci yoonu sëriñ boobale Cheikh Ibra nee na danga ci am li nga ci bëgg ba mu koy sa njox jëmuñu di wax nag mooy ki nga xam ne moo wommat murid yi jëmee leen ci li ñuy wax xikam waaye mu nekk koo xam ne mooy ka jàpp buumu sëriñam ba wala yoonu sëriñam ba te sëriñ boobu ñu koy askanale almakki ki wax daal mooy ki nga xam ne moo jàpp ki may wax man Cheikh Ibra mooy ki nga xam ne moo jàpp sunna nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy dàkkantale moom yonent bi makki bi Makka kii may wax sëriñ bi may wax mooy ki nga xam ne moo aji xam te aji xamle kii may wax man Cheikh Ibra mooy jëmm ji nga xam ne moo géeju lool ci mboolem xam-xam kii may wax man Cheikh Ibra mooy ki nga xam ne moo xam te dégg lool mboolem xam-xam jëmm joojule wéet na ci jamonoom lool jaar fu baree bari ba yàlla defal ko ni mu ko defal waaye wéet na ci jamonoom lool man Cheikh Ibra ki may wax daal mooy ki nga xam ne képp ku roy ci moom da nga jub képp ko xam ne lànkal nga ko nag da nga am képp ku topp ci yoonam da nga mucc képp ku koy xemmemlu da nga am ki wax ji kan la zaaka Ibrahima Fall moom moo wax ju kawe ji kooku nag kii bàyyam mooy Muhammad moom ki ko jur mooy Ahmad kon ñu ngi ñaan yàlla mu dëppale ñu te kaweel ko waaye mu dëppale ñu ak ay jëfam yi nga xam ne sant nañu ko bu kii kon dañuy gis ne daanaka tarjumaan bi bu ñu xoolee xam nañ kan mooy Cheikh Ibrahima Fall waaye bu ñu xoolee tam dañuy xam ne xam nañ kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul téere bii ma leen di wax boo duggee ci basmala Cheikh Ibrahima ni mu ko tàkkantale indi lu man ñetti firi gis ñu kenn koo xam ne defagum na ko te ñun ñi wax ak yéen kat dañuy gëstu bu baax ci xam-xam ba fii ñu koy wax ak yéen dañuy gëstu waaye bari na téere yi ñuy xool waaye gisaguñu téere boo xam ne mel na ni bu Cheikh Ibrahima Fall bii ci ni mu téye basmala ak ni mu ko tàkkantale ci àdduna ak alaaxira ci araf bu nekk nam ko firee mu leere gisaguñ ko fenn kon nag ñi ngi ñaan yàlla mu yokk leeram te tax ñu barkeel kon jëmm jooju nag di Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne moom la ñu wax ne mooy murid saadix wala boog moom mooy murid saadix bi nga xam ne moo jiitee mboolem murid yi maanaam kuy roy ci moom ngay roy kuy topp ci moom ngay topp bu doon jëmm joojule kenn du xam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu doon jëmm joojule kenn du jëriñu ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon sëriñ bi day ñëw ba dem te duñu xam mooy kan wala bu ñëwee duñu mën a jëriñu ci moom ndax booba sëriñ bi tëju na tëju boo xam ne Cheikh Ibra képp moo mën a tijji bunt boobu lu am solo Cheikh Ibra képp moo mën a tijji jëmm joojale ba na mën a xam mooy kan ba mën a dugg ci moom ba jëriñ ci moom Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee nga xam ne dafa wax ne fa xaala awnu ko yaa mooy wa bika nasta'iin am solo li mu njëkk a jiital mooy daf ne ñi ngi lay dimbali ko yoon nga xam ne yaa aji dimbali ji te ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal mu ne wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim muy baamtulee pexe ak kàttan
kenn amu ko ku dul yàlla mi nga xam ne moo kawe tamaan bi mu jëlee ci loolu mu ne alhamdulillahi alladi jaala al anbiya wal awliya nee na cant ñeel na yàlla borom subhanahu wa taala ñu ne ko ki nga wax seex da mooy kan mu ne kii may wax moo def ab yonente am waaye moo def ab waliyu am mu doon nag xazaa'inu rahmatihi magasinam la tibb defal leen ci magasin yërmande bi mu defee loolu ba noppi nag yaxsibuuna rahmatahu mu daal di séddale yërmandeem benn ibaada diggante ay jaamam ginnaaw loolu nag su ma jaaloo la naa mu daal di tibbal defal ñi nga xam ne mooy borom xam-xam mu defal leen tibbal leen ci li nga xam ne mooy xazaa'inu rahmatihi bi mu jógee ci loolu muy wax ne borom xam-xam yi warisatul anbiya ñoom ñoo fi wuutu yonent yi ñoo leen fi doon kon borom xam-xam yi war nañu bàyyi xel bu baax a ndaxte Cheikh Ibrahima mi ngi leen di jox gëdd bu baax ne nañ leen bàyyi xel ndax yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu yonent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa jàng alquran wala di ko jàngal métier la boo xam ne ñu bëri boo leen ci dugalee dañuy laaj ndax man gis naa koo xam ne jàng na lool waaye bi ñu toogee di waxtaan def na ma yéen ñi ci nekk yéen a man dama cee dugg benn weer laa ci def génnaat ndax sama xol àttanu ko kon métier la moo xam ne jihaadu métier la koo xam ne nekk na ci faatu rek mooy koy dem àjjana li may fu ma ko teg nag Sëñ Tuubaa ko wax moo ne ki nga xam ne dafa yor ay tuutaak di leen jàng saa bu ne bismillahi xale yi ne bismillahi xale yi mën a wax ne bismillahi rahmaani rahim Sëñ Tuubaa nee na jëmm joojoo ko jàngal xale yi yaramam araamal na safara maam àjjana la jëm xale yi wax bismillahi ñoom itam àjjana lañ jëm waaye xale yooyu garanti nañ tamit seeni waajur ba duñ dem safara ñoom itam àjjana lañ jëm bismillahi rahmaani rahim képp laa wax kon jàngale ko def alxuraan Cheikh Ibrahima mi ngi leen di yokk dëgg bu baax a baax di wax ne ñoom ñoo fi uutu yonent yi ndax bu dul woon ñoo musiba mu ne loolu nag wa baadu ginnaaw loolu la mu ne fa aleykum mu mel ne koy dénkaane rek mu ne maa ngi leen dénk yaa ibadallahi yéen jaamu yàlla ñu ko Cheikh Ibrahima muy dénk mu ne bi an ta'budallaha ngeen jaamu yàlla gis nga léegi na ngeen jaamu seen borom kama amarakum bihi comme ni mu leen ko digalee ba am solo li annahu ndaxte moom subhanahu wa taala mooy buur bi nga xam ne màgg na te tudd naa sellam te kawe kon nag ala ta'budu illa iyyahu bu leen jaamu kenn ku dul moom lépp lu waay mën a jaamu lu suñu borom bis dina ñëw nga rëcc ko mu deel wax ne suma aleykum maa ngi leen di dénk bi taqwallahi ci ragal yàlla ndax gis ngeen koor gi yàlla li muy séntu ci ñun mooy ñu am taqwa mooy ragal yàlla bari na ñuy woo Cheikh Ibrahima wax na ko ci biir mais waaye xat-xatu wax bi moo nu ko dul may ba nu mën a dugg ba ca biir waaye Cheikh Ibrahima ma ngi fay leeral kii woor dëgg-dëgg ki am koor ak ki amul koor ndax dama dégg ñu bari di wax ne Cheikh Ibrahima daan na war a du woor waaye Cheikh Ibrahima lu mën a am daal ma ngay leeral ca biir ki am koor ak ku amul koor ak nan lañ war a woore ci dund boo xam ne jafe na lool ñu gis ko ci denkeer yi waaye waxtu moo ñu ko dul may ngir ñu mën a dugg ba ca biir ko du ñëw waaye ñu mën a wax daal Cheikh Ibrahima maa ngi leen dénk bi taqwallahi al-azim dénk naa leen ngeen ragal yàlla ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall ku ko bëgg ci sa xol Cheikh Ibrahima na ngeen ragal yàlla dëgg ragal lu ngeen ci mën ngeen ko ndax kat koor gi bi yàlla kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun la yàlla wax gis nga yàlla nee na dama wàcce koor farataal ko ci yéen comme ni mu ko farataale ñi fi jiitu woon foofu nag daa mel ne dañoo laaj ne ko suñu borom ndax lan mu ne ndax ngeen ragal yàlla dellu seen borom kon nag maa ngi dénk ragal yàlla bu baax a baax waaye buur bi nga xam ne moo màgg te dana gën ko màgg bi mu noppee ci la mu ne waskuru al-mubdi'a wal mu'id Cheikh Ibrahima nee na li ngeen di fàttali ko yàlla mi nga xam ne moom mooy aji tàmbalee ji waaye ci moom la ñuy dellu mooy aji dellu ji maanaam buur bi subhaanahu wa taala moo sos boppam am na tàmbali waaye amul leen waat te ci moom lañ tàmbale moo ñu tàmbale moo ñu bind waaye ci moom la ñuy dellu wa ma ma'akum illa bil ilm mu ne nag
du ànd ak yéen wala bu leen ànd ak suñu borom lu dul ci xam-xam. gis nga bari na lu waay di def ak werante te fekk na kat te boo tegu ci xam-xam werante boo gis ñaare bu dee ñett lañu kenn la ci yàlla may tuuti moom xam-xam yaa ngi des ñëpp la yàlla xam doy moo tax ñu ci bëri bu ñuy wax dañuy wax ci seen nafsu rek waaye duñ ko teg ci xam-xam. ñu ne ko feex lu tax nga dégg ñu ni mu ne la am na comme law taxale moom la sayan ni ki yéen donte xam ngeen dara wala xel seen nga xam dara fii awwalil amri ci tàmbali lii may bëgg waxtaan wa fii axiratihi ak jeexantalam mu ne waxal soo na ngeen sellal rafetal bi aadatil ardi jëm ci aada yi ci kaw suuf muy aada yi nga xam ne bu ñu demee ci islam dana ko doon ñu ne ko aada yoo xamuñu ko ne seex la bu ne allati fiiha nafqatu rasikum lu am solo mu ne li fi li ma jublaax mooy ngeen xam ne suuf si mooy moom ngeen baaxoo di ca tabax di ca dëkk di ca gis seeni tool muy ñor ngeen di lekk ci ngeen di fanaan kon seen aada la kon aada bu leen digle aada bu am solo la waaye mais suuf si nga xam ne di sa ñëw boo xam ne ca lañ leen di dugal suul leen ca te watasiiru mawdia mujj temps ay jëkkun neen dañu mujj nag ñu tëral leen ca kaw suuf soosa ngeen tëdd ca di ca nelaw lu am solo la nga seen tawxiid nga xam ne sax na ñu koy jàngale lu am solo la waaye lu yéeme la ñu war ci bàyyi xel bu baax la kon nag nañ koy bàyyi xel jàngale Cheikh Ibrahima Fall ji mu ne laa tadruuna fiihi wala taqdiruuna bu ñu leen dugalee ci biir suuf dara ngeen lu ci man du ngeen mën a yëngatu du ngeen a génn fa ngeen nekk du ngeen am kattan kon yàlla rek ay buur ñu ne ko ci naan mu ne an dafil aza ankum fi saxirikum wala fi kabirikum moo xam da ngeen fay daj loo xam ne lu métti la dégg nga su boobaa du ngeen fa mën a génn bu leen robee ci biir suuf moo xam ndaw ngeen xale ngeen moo xam mag ngeen waaye ngeen bàyyi ci xel baax Cheikh Ibrahima nee na xiifu axawaali rabbikum maa ngi leen di dénk ngeen ragal mbir suñu borom Cheikh Ibrahima nee na wala taqaafu ahadun Cheikh Ibrahima bu leen ragal kenn huwa alladi yatasarraf kii war ragal mooy kan yàlla mi nga xam ne mooy soppi mbir yi de maa yasaa ke la ko neex kooku képp la ñu war a ragal laysa indahu man yalumu aw yamnahu an sayid Cheikh Ibrahima nee na kenn mënu laa yedd te neexu suñu borom mu ànd ca kenn mënu laa tere dara te neexu suñu borom du mu ànd ci mu ne wala mu naasixun lahu wala mu daafiro kenn mënu laa génn ci dara waaye kenn mënu laa poussé ci dara lu mu neex borom subhanahu wa taala kon ama araduhu ci lépp loo xam ne namm na ko rek loolu wëlis noonu rek lay amee kon Cheikh Ibrahima nee na waskuru xawlullahu taala maa ngi leen di fàttali wax borom subhanahu wa taala bi wax ne wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa liya'buduni Cheikh bi nee na maa ngi leen fàttali wax borom subhanahu wa taala bi wax ne bindu ma jinne ak nit lu ñu jaamu ma kon jaamu yàlla rek loolu solo Cheikh bi nee na ay yaa mahsara jinni wal ins ee yéen mboolem jinne yi ee yéen mboolem nit ñi ñoo ko ñu leen dégg Cheikh Ibra mu ne u'budullaha wa ittaquhu jaamu leen seen borom te ragal ko waati'uuni te topp ko moom borom subhanahu wa taala mu wax ne man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan aziima Cheikh Ibra nee na lii mel ne alquran la de képp ku topp yàlla topp yonentam te sànga texe boo xam ne gu màgg la waaye yàlla laa gëm yàlla laay topp waaye gëmuma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bëgguma ko kon bokku si sama mbir Cheikh Ibrahima nee na ku mën a doon na nga xam ne la nga bëgg ci yàlla doo ko am doo ko gis yoon ak yàlla nee na ku topp yàlla daal da ngay topp rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg yàlla da ngay bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko tax mu ne boo nekkee ci yàlla képp li nga bëgg doo ko am boo téyee yonent bi képp bàyyi yàlla li nga bëgg doo ko am kon da ngay boole yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais su boobaa di nga am nga ñaay loo xam ne nga ñaay lu wéy loo xam ne kenn amu Cheikh na nee na iza jahiltum
radallahi wansuru al arda ba'da mawtiha fahya allahu taala mais su ngeen demee ba nga xam ne da ngeen a xamatul farata yàlla kon xool leen suuf si jàng leen ci suuf si ñu ne ko ñu ci jàng mu ne bu leen suñu borom faatee ñu rob leen bu ëllëgee mu génne leen ci suufam si jàkkaarloo ngeen jàkkaarloo moom subhanahu wa taala mu daal di wax ne wa kam talifat nafahatun ay bazaran fil ardi idan waza tijaratun wa ribu xaadiratun Cheikh Ibra nee na ñaata la ñu fàtte ci ay jëmm ay nit yoo xam ne nekkoon nañ fi yàlla jox leen te tey ñu ngi ci biir suuf loolu muy jàngale mooy ala kulli xel ku mën a doon rek ak loo mën a am daraja joo mën a am ak alal joo am ci biir suuf nga jël moo tax boo demee ci jeexatalu maay bu ci suñu borom sëñ Tuubaa mu feex naan yaa xayra rabbi xayral murad yow yàlla yaa ngi gën ji buur waaye yaa ngi gën ji yar sàcc yeeg njublan yeeg ñu baax yeeg ñu bon yeeg ñëpp borom daraja borom alal yeeg téye nañ ci bànn téye nga tuur yow yàlla ko yow nga yow loolu ko sëñ Tuubaa ci jeexatalu maay mu nekk lu am solo loo xam ne lu ma tabaay xel gis nga yëpp boo xoolee toog xel la boo xam ne Cheikh bi dafa xam suñu borom xam ngeen ko am mooy danañ jaamu suñu borom di jaamu suñu borom di gëstu suñu borom dem ba nga xam ne tuuti moo ko tee egg suñu borom waaye mënul fexe ba àgg suñu borom nekk pour nga mën a agsi ci man da ngay jaar ci jëmm ji ñuy wax xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko man xawma kooku xawma mooy kan mu ne ko da nga koy gëstu rek Cheikh Ibra tàmbalee dugg ci xam-xam di ko gëstu Cheikh Ibra ku ñu ne moo fi raw ci réew mi Cheikh Ibra bu demee jàkkaar ko yow bu demee bu àndee nga bu la songee rek day daal maanaam mbir la moo xam bu songee am mbir rek da koy daal bu ko laajee tuuti du ko mën a xam bu ko laajaatee du ko mën a xam Cheikh Ibra la koy xamoo daal di ko def ba ñeenti gaal yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne jàppoon na ne ñeenti ñii ay ponkal la yoo xam ne jamono moom ñoo ko raw Cheikh Ibra dajal na leen waaye ku mu song rek dana laaj boo xam ne doo ko mën a firi doo ko mën a xam Cheikh nañu xamu leen daal comme ku may seet du yéen te boobu Sëñ Tuubaa rek lay seet ak maam moo jaar mag maam Thierno Birame Cheikh Assane ci suñu waay mu di ko seet ci guddi di li si xaar di xool yàlla di ko wan naan ko jaaral fii muy xool leer yi ñu ko Cheikh Ibrahima Fall la bàyyi mu biir nee na may gëstu rek ñu noo fexe ba si jëmm ji làqu lool ci man rek nee na may wër rek Cheikh na ne nelawatuma lekkatuma naanatuma nee ma Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na ba yàlla daan may wan leer goo xam ne na boo ko toppee da nga dem ci jëm ji wax Cheikh Mokhtar Touré nee na may dem ca moom di topp leer gi ba dem ca moom nee na jëmm jooju tegal ma ci beneen leer nee na ma topp leer gi ci gàttal rek tënk nee na ba àgg Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi may ñëw di gis kër Cheikh Ahmadou Bamba nee bi ma ko jubee Sëñ Tuubaa nee na kat gi mu may xeeñ nee na leeram gi mu may xeeñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na bi ma ñëwee nee na Sëñ Tuubaa yëg na ma ci baatin yëg na ma ci zaahir daal di wax waa kër gi ne damay am gan bu màgg boo rëy boo xam ne kenn musu ko ba àdduna tàmbalee ba léegi kenn musu am gan bu toll noonu bu màggee noonu kon nag damaa bëgg yéen ñëpp ngeen defar seen toogaay te teewul ma gan yëg na ko bi yàgg Sëñ Tuubaa bu ma ñëwee bu ma duggee ci kër gi fekk naa ñu defar lépp toog dina xaar mel na gan bu ñuy teeru léegi bu ma ñëwee ku nekk naan ko yow la ku nekk naan ko yow ku nekk di joxal sa morom ku nekk naan ko yow nee na nit ñi di leen xool ba jaaxle ci ñoom kenn la ñu ne man la bu Cheikh Ibrahima Sëñ Tuubaa ne ko yow ku nekk di ko di déngante yaa Cheikh Ibrahima ne ko yaa Mbàkke xam naa la man ak yow la woon ci azar man ak yow la démb xamante nañ baax a baax dégg nga te boo nëbboo dinaa la feeñal kon tey ngaa feeñ yaa Mbàkke feeñ nga foofu la ñuy xaqante ñoom ñaar ñoom diggante boobu nee nañu mën nañ feereem xar ba fees ko ci diggante boo xam ne moom ak Sëñ Tuubaa ñu ngi xaqante du xoolante Cheikh Ibrahima nee na may xool Sëñ Tuubaa ba sama përu bët xamatoo fu mu jëm xamatuma noo mel nee na ma xam ne kii mooy jëmm ji suñu borom daal may déen ma kii laa lay wax kii mooy Xaadimu Rasuul kii mu la mën a andi ci ma moo tax ñi nga xam ne dañuy jéem Cheikh Ibrahima Fall nañ def ndànk kooku bokkut ak kenn leen fenn bu moroomam kenn Cheikh Ibrahima nee na koo xam ne danga maa bañ yomal xiyaam doo jëriñu alku ngay def Cheikh Ibrahima nee na koo bëgg sa xol dana jëriñu waaye képp koo bañ sa xol baa nga dima dinga Cheikh Ibrahima nee na li nga bëgg doo ko am àdduna ak alaaxira ñu ne ko tax mu ne parce que buntu bi nga xam ne
mooy buntu Xaadimu Rasuul ak buntu ñu baax ñëpp maa taxaw ci buntu bi te alxuraan daa wax ne wa aatu al buyuuta min abwaabiha dinañ jaar ci buntu yi su ngeen bëggee jariñu Cheikh na ne ma maay buntu islam maay buntu Xaadimu Rasuul ku bëgg a egg suñu borom ku bëgg a jariñu ci Sëñ Tuubaa ku bëgg a dem àjjana Cheikh Ibrahima Fall ne ci loolu li ngay jaar damay sëriñu kon ñuy wax leen def ndànk ñi wax naan Cheikh Ibrahima Fall nii lañ def ndànk ñun nag dañoo mën a werante ci loo xam ne wax naa ko sànq ci biir waxtaan wi dañuy wax rek waaye duñ mën a indi benn dalil wala benn bind bu wér bu nu mën a teg loxo ne lii kat lii lu wér waaye dañ naan dégg naa rek wala kat ñaar diw kat doon lañ waxtaan lii lañ wax teguñu ko fenn Cheikh Ibrahima Fall leen def leen laaj ci man ku bëgg a xam maay kan yéen tiir bi ñax jëndul ko lu am solo la jëndul murit lu am solo la kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax Sëñ Tuubaa nee ne nii laa ñëwee ci Sëñ Tuubaa ci tënk rek nee na nag bi ma ñëwee nag amatuma jàmm nag ndax ku gis soog sàng moom dootoo am jàmm Cheikh Ibrahima Fall ne ma tàqali ko sama jëmm ji ñooy xamatoo fu ma nekk Cheikh Ibrahima Fall ne mën ne jëmm Sëñ Tuubaa mooy def ci sama biir dërëg Cheikh Ibrahima Fall ma daal jóge tàmbalee liggéey ndax sama borom dafa naa xool ne wax bis boo eggee ba waxtaan ak jëmm ji ba nopp la nga jébbul nee na ma daal di jébbul bu ma jébbul mu ne ma nag na nga daal tàmbalee liggéeyal parce que kooku pour nga am li nga bëgg ci moom mooy ku koy liggéey rek tuubaa li abdin muridin saadixin lahu moo bi xidmatin aw bi xubbin aw adiyaat kooku loolu rek ngay mën a ànd ak moom da nga koy liggéey di joxe addiya ba nga bëgg ko wala sopp ko mu sopp nee na kii ku ko defal lii mu yóbbu la àjjana Cheikh Ibrahima Fall nee na man waxuma man tiituma sama bopp waaye ñi ma bëgg man Cheikh Ibrahima Fall ne ñu dem àjjana mooy ñi nga xam ne dañ maa bëgg ci seen xol baa ñu ne Cheikh Ibrahima Fall laay topp te muy dëgg wala ñu ne Sëñ Tuubaa lañ bëgg di ko liggéey Cheikh Ibrahima Fall nee na ñii laay garanté moo tax ma ne naa dem liggéey Sëñ Tuubaa ak dul boo xam ne bëgg na ma sa xol te doomu dinga boo liggéey ma garanté leen taxaw Sëñ Tuubaa ne ko Cheikh Amadou mu ne Mbàkke man ko dugal na ma ñu àjjana parce que ñii bëggoon nañu ma te daan na la liggéeyal kon garanté naa ne ñii ñëpp dugal leen àjjana Sëñ Tuubaa ne ma dugal leen àjjana kon nag nañ ci bàyyi xel baax kon kookoy maam Cheikh Ibra Fall ci tënk rek kon digganteem ak Sëñ Tuubaa lañ ca mën a wax ci gàttal loolu la Cheikh Ibra Fall nag continué liggéey Sëñ Tuubaa rek jël këll gaag jël kii ba ku gëm yoroon boole ko di wattuwaale boppam di wattuwaale Sëñ Tuubaa di wattuwaale ngëm Sëñ Tuubaa defar kër ya bale ko lay ko defar lal ya lalaat ko moo tax ak Baay Faal du diis ma ne Baay Faal dëgg du diis Baay Faal boo gis muy diis wala ñu ko wax muy kii rek boo ko Sëñ Tuubaa ne ne bokkul ci man léegi su ma nuroo léegi du diis boo ko loo ko wax mu ne moom mu def léegi du wenante léegi du diinga léegi du diis léegi du mel nee day oyof toll nee Baay Faal noonu lay mel te xam ngeen ne nit ñi si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku oyof jëm kaw waaye ku diis àgg suuf moo tax Sëñ Tuubaa ne nit ñi buñ lay yëkkati fa ngay daanu na nga ko lal ba mu nooy nit ñi buñ lay yëkkati fa nga daanu lal ko ba mu nooy te xam ne boo daanoo rek mu métti buñ la bàyyi ba nga daan buñ la daanoo boo daanoo rek mu métti waaye yàlla bu la dee yëkkati boobu nga koy gis suuf ci benn baay ma ne dara ji taxale wala sa ton toppee Sëñ Tuubaa ne sama daay ja kawe na dootu mu wàcc ba mën na xaar ni la waa xaaf bi ubbee ku bëgg ma wàcc man Sëñ Tuubaa yàlla wàcc la waaye man du ma koy wàcc kon loolu faat na di dégg Sëñ Tuubaa ba dégg Cheikh Ibrahima Fall nee na loola day yokk suñu dañuy yëkkati man nee na man daf may yëkkati di yëkkati Cheikh Ibrahima Fall nee na kenn mënu ci sama mbir dara nee na yàlla defal na sama mbir ba pare àdduna ak àllaaxira ila yaxaadallaahu ma lam yakuni waaye wala yakunu abadan li mumkin loolu nag wax nañu ko waaye ñenn ñi ci bëri dañ koy xaw a dinga mu ñu soxla ñu ñaan li ma sama borom defal doo ko defal kenn te defal na ma ko bu noppi ma leen dëgg la de xooleen Sëñ Tuubaa li mu am rek ndax kenn am na ko ma ne xooleen Sëñ Tuubaa jëlee li mu am jëlee ci benn rek ngeen méngale ko keneen koo xam ne dañ koy topp amul ma jox benn misaal rek bi feebar bi amee fii ñu takk gémmiñ di ngaalaam gémmiñ ñu ne tëj nañ jàkka yi ñu tëj jàkka yi ba mu def suñu dëkk bu tedd bi di Touba dégg nga sëñ Muntaxa ne ubbi leen jumaa ji ubbi leen jàkka yi bu benn jàkka tëj ñu ne déetawaay dafa ne fa lay yem mu ne jël leen xasida yi jël leen alxuraan ngeen jàng feebar bi laa bëgg mu toxu fi jëmm dong wa dégg jëmm bi ñu bind kese la
daa ñëw dugg ci suñu biir xasida yi mën na ko fay jële alxuraan mën na ko fay jële ñu jàng ay kaamil di wàcce kaamil yooyu yemul Tuuba dëkk bi ba ko doon wàcce waaye ka joxe ndigal la mooy sëñ Muntaxa yàlla fi yàlla ko yóbbu baax bañ ko defee li tax ma leen ndigal lu am solo di ko jëfee ñu jëfee ndigal la wàcce kaamil ya bañ ko defee lu ñu gis dañu gis feebar bi commencé wàññiku mu ne jël leen alquran ngeen dem fu ngeen ko mën a wàccee te ngeen génn ay sarax jox ko leen ko war a jox su ngeen ko defee feebar bi dana fi jóge génn Sénégal dem ci feneen fu dul ci ñun waaye xam ngeen ne li tax na la sëñ Tuubaa yàlla defal na ko loo xam ne defal ko kenn bu ñu tegee suñu loxo foofu doy na sëkk ndax màkk gee nga xam ne sax moom la ñuy aje di ñëw tëjoon seen jàkka ak seen jumaa am déet ma ne màkk gee nga xam ne tey ñun ñëpp ci bëgg nga faa dem aji màkk te yonent bi ay maamam ak yëpp tëdd fa ma ne màkk googu sax dañoo tëj ak Medina ñëpp dañoo tëj seen i jumaa seen i jàkk benn dëkk rek adduna bi yëpp benn dëkk rek moo ubbi jàkkaam wan feebar na ko yow doo daal wan feebar na ko yow doo daal yéen a ngi dégg kon loolu lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la xam Sëñ Tuubaa li ko yàlla defal defuñ ko kenn tudd defal ko ñu bind loolu moom moo ko wax daf ne yàlla defal na ma loo xam ne mosu koo defal kenn te dootu ko defal kenn ku ñu bind kon loolu laa bëggoon a leer ñu xam ne ki ñu am kenn am nañ ko téyewaat suñu fukki loxo juróom am murit day yiw ab Baay Faal sax laa day yiw day bëgg boppam Baay Faal doo ko fekk ci mbedd muy taxawaat Baay Faal day nangoo liggéey di dunde ñaqam Baay Faal doo ko fekk muy tox naka su yooyu nga xam ne dañ ko kenn dañ ko sib ci islam muy tox loo xam ne wala muy jëfandikoo loo xam ne wax dëgg yàlla ku ko gis ci mbedd mi jéppi ko wala nga saago baa muy taxali ko ak sago Baay Faal lu mel noonu Cheikh Ibra Fall lii may wax ci moom defe naa ne kii taggu woon daal Sëñ Tuubaa rek la bëggoon ba ma dégg ñaa Cheikh Ibra daa dem ba nga xam ne dafa dox ci Sëñ Tuubaa nit ki bu defee yëpp ponk islam wàcce na ko am déet ma ne bi may waxtaan ci koor gi dégg ngay nga doon wax ci koor gi dafa bokk ci koor waar muy koo xam ne dafa ànd ak xelam doon mu kalaf ànd ak xelam soo tàqali ko sa xel koor wàcc na la am déet dof yaa ngi ni ci mbedd mi koor gi wàcc na la Cheikh na daa bëgg Sëñ Tuubaa di ko liggéey dem ba àgg ci état boo xam ne xelam àndutul ak moom léegi yàlla wàcce ko julli gi ak koor gi ndax képp koo xam ne sa xel àndutoog yow kon koor ak julli wàcc na bàyyi xel baax li ma wax ne kon ku koy liggéey da nga koy roy ci li fekk mooy nga bëgg Sëñ Tuubaa ba mu jeex ak kenn du la gën a bëgg Sëñ Tuubaa képp ku liggéey Cheikh Ibrahima Fall te bëgg ko soxal mais li ngay njëkkee mooy la Cheikh Ibrahima Fall meloon bëgg Sëñ Tuubaa tey mënu koog leen te képp koo xam ne yaa ngi taxaw bëgg caa def naka su yoon ñu jëf leen te toog yow musul nangu ku xatal Sëñ Tuubaa wala lu tax ci moom Cheikh Ibrahima Fall noonu la meloon lépp Sëñ Tuubaa liggéey teg dana ko wattu dana ko aar gis ngeen Baay Faal gis ngeen ba léegi moo fi am moo am de Baay Faal yow Tuubaa de ñoo koy aar ku fi toog dafa nekk xalifa Baay Faal moom ngay waxtaanal ne ko dama aaral dëkk bi gis nga Baay Faal ni ñu aaree Tuubaa sax policiers yi mënuñu ko aaree Tuubaa gendarmerie yi mënuñu ko aaree Tuubaa mënuñu ko Baay Faal yi kese ñoo mën a jël Tuubaa aar ko aar boo xam ne loolu la Cheikh Ibrahima Fall doon aaree Sëñ Tuubaa ak njabootam ak Tuubaa mais déggam dégg maanaam képp koo xam ne toogal na fi Cheikh Ibrahima Fall rek Cheikh Ibrahima Fall képp ku fi toogal Sëñ Tuubaa maanaam Sëñ Tuubaa du nekk fee Cheikh Ibrahima Fall nekk fee dëkk ba dem ay jafe-jafe ndax loolu mën naa nekk waaye nag du ñàkk nag ay def katu ñawteef di du raaxaloo ci ñu baax ñu ko ñàkk parce que dañuy wax ne ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax te foofu fekk ku baax ñu bon ñaa nga ca biir di yàq waaye nag yàlla nee na du ma seetaan liggéey Sëñ Tuubaa dara di ko yàq Sëñ Tuubaa nee na man jomb naa wala def weesu naa ci ñu yàqee sama liggéey ndax seytaane dafa ñëw ba ci noonu ne ko man de Sëñ Tuubaa damay def di dugg ci mbooloo di dugg say mbooloo di dugg fu nekk su ma ñëwee bëgg a yàqal leen su ma ñëwee bëgg a tàqalee seen diggante waaye Sëñ Tuubaa su ma ñëwee rek sa dongoy nekk fa naan naana jaala naana jamaala jooju ñuy wax nag mooy tax ba mënutuma yàq seen diggante parce que xasida yi ñuy jàng moo tax loo bëgg ci ñoom duñ ko def ma bëgg Sëñ Tuubaa tey ñu signé fii maa yow nga bàyyi ma bàyyi la Sëñ Tuubaa ne tekk bi yàgg na ko mu ne ko damaa bëgg ñu signé fii nga bàyyi ma bàyyi la Sëñ Tuubaa fu sa mbooloo di nekk boo fa dugg sama yoon du ca nekk waaye man tamit su ma tëj dëkk man Sëñ Tuubaa man kii seytaan yow Sëñ Tuubaa bu ca sa yoon nekk
Sëñ Tuubaa ne tekk mi ne ko ah Iblis ñaan nga lu doy waar waaye xam ma laaj ko sa bopp laa yàlla sa bopp dox juróom ñaari jéego dellu si ne ko déeyaan nag sama borom waaye sama borom nangul dama léegi waxkat yi ne ko bind ko ndax boo ëllëgee gars yi ma waxkat yeeg weddikat yi weddi ko Sëñ Tuubaa ne jaawatu bil furqaani rabbiyal mooy malaktu nafsiya wa zahzahtu lay dégg nga waaye li mu ngi ci xase yi mooy faraxtu iblisa wa jameel wa faasi bi man tàqali ko wax iblis ak lépp yàqam dégg nga te boo demee ci xas dëgg ñuy wax inna laa maana muy axbar boo fa demee da nga naan lam yan xuni mu baarisu wa faydulaa bi baarisu iblis laa baarisu jundan azi zil ahadi lam solo Sëñ Tuubaa nee na xool kuy leewaatoo waaye iblis moom dootul leewaatoo man ñu ne kaa mu ne waaw ba ñu leewaatoo boo ko yëkkatee doo ko ci suuf mu ne bàyyi ma bàyyi ko mu jóg songaat ma boo ko defee ba muy ñetti yoon ba mu ne ma bàyyi ma ne ko ba bàyyi la boo defee boo la bàyyi loo def mu ne pare naa kay dootuma dugg ci yow am lu bokk ci yow ne daal di féeteeru la dem yoon mooy iblis laa yi baasi jundan azizil ahadi ak kuréelam nga mu àndal nee dootuñu bokk ci laal ci man ak lu bokk ci man kon ku ànd ak Sëñ Tuubaa mucc nga comme ñun bu ñu muccul ci ñun la dañ xoolaat suñu bopp ñun ñoo bëgg àdduna ñu ñooy topp iblis ñu ñoo bëgg pop ñu ñoo bëgg ay caaxaan ba pare naan Sëñ Tuubaa lañ gëm di waate Sëñ Tuubaa di waate maam Cheikh Ibrahima Fall ci lu dul dëgg Sëñ Tuubaa ne képp ku koy def Cheikh Ibrahima Fall bokkul ci yow bokkoo ci moom bokkoo ci man waaw nañ bàyyi ci xel bu baax a baax Sëñ Tuubaa daal ñu ànd ak moom kenn du ànd ak moom ci ay caaxaan ak i fo Sëñ Tuubaa fooluwul jaamu yàlla la digle ak taalibe ak bëgg sa sëriñ di ko liggéeyal di joxe addiya wax naa ko léegi di joxe addiya mu loolu rek la war a mel su gisee mbokkam taalibeem bëgg ko lu mu am yéene ko jox ko toog moom ndax Cheikh Ibrahima mënut a denc daal bàyyi na ko ba muy faatoo amul lenn lu mu fi bàyyi loo xam ne dañ koy doon ci moom du kër du oto du yére du dara lu mu am rek jébbal ko Sëñ Tuubaa lu mu am rek jox na ko Sëñ Tuubaa amul woon kër daal du naan muy doon ci moom kon loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax alal bi mu am balaa muy faatu rek wala kër bi mu am balaa muy faatu jaay na ko def ko muy addee mu ñëw jébbal ko Sëñ Tuubaa di bay di ko jox di ñàq di ko jox kon Sëñ Tuubaa dañ koy liggéeyal du ay wax kese comme ni ko man ñu waxee dañ koy liggéeyal nan lañ koy liggéeyalee da ngay ñëw di jàng xasida loolu sax moom moo mujj waaye da ngay njëkkee jaamu yàlla bëgg sëriñ bi di joxe addiya di yëngu ci daayira yi nga xam ne daayira li mën a def ci nit gisuma leneen lu ko may def ci nit nga suux ci daayira di ca liggéey di joxe sa addiya di dem Tuubaa di ñëw di yóbbu sa addiya di dem Tuubaa di ñëw loolu mooy li jiitu suñu ne addiya Sëñ Tuubaa nga am ko nga lam sa bos joxe bu ñuy liggéey Sëñ Tuubaa nga lam sa bos joxe waaye déedéet da ngay toog benn place rek di wax bu ñu dee Sëñ Tuubaa nga wax ci Sëñ Tuubaa bu ñu werante yaay dina mën a werante lu ñu def sa jërëjëf lu ñu def yaa koy ëpp làmme yaa koy gën a def waaye bu jëf jotee moom dégg nga kenn du la fa gis dégg nga fee ngay taxaw ak sa mbooloo wala ñaar ñett di wax rek bu yàq di am yaay yàq lu ñu def yaa koy yàq waaye doo jëf loolu nag yaa ngi ci yàlla musal Cheikh la moom mel góor noonu kon yéen taalibe yi maa ngi leen di dégg ngeen góorgóorlu ci baax a baax roy Cheikh Ibrahima Fall ci melokaan yi ma wax gaaw woon na mer daraan jéggale daraan yërëme roy nañ ko Cheikh Ibrahima Fall gaaw woon na mer dama koy bantuwaat daraan jéggale daraan yërëme yore ko Cheikh Ibrahima Fall di fir woon daa ay fol roy nañ ko Cheikh Ibrahima Fall lépp lu ñu santaane bala ñuy wax moom mu jóg dem jël ko balaa ñu naan dig rek jël na jóg na dem roy ko man Cheikh Ibrahima Fall ma ne liggéeyal Sëñ Tuubaa ci kër Sëñ Tuubaa gii nekk fii yéen Baay Faal yi ngeen di ko doxal yéen fi woon nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall noonu la nekkee woon roy leen ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall te gën cee góorgóorlu donte yéen a ngi ci ak sax ma ne bu leen ci kenn jiitu ci liggéey Sëñ Tuubaa fu mu gis murit nañ fa gis Baay Faal Baay Faal lay jiitu sax murit ba bu ñuy liggéey jël leen liggéey ba lu ñu yëkkati dem leen yëkkati bu diisee yéen a ko war a yëkkati bu ndee togg yéen a war a togg bu ñuy joxe ndox yéen a ko war a joxe bu ñuy joxe xewal yéen Baay Faal yéen a ko war a joxe waaye wa kenn waru leen a gis ci jotaay te xëy ñu ba njaar saxaar dama ko waxee ci tasu si xaar kenn waru leen faa gis na ngeen ko moytu bu baax a baax a baax Baay Faal day civilisé day bëgg boppam dama koy bantuwaat Baay Faal day bëgg boppam lool Baay Faal lu mu am jox ko moromam toog Baay Faal day nangoo jàng xasida Baay Faal bu mu ne rek baatu laa ilaaha illallaah doy ne déedéet day jàng xasida jàng alxuraan kay Baay Faal du nangoo benn moom kese Baay Faal du benn moom kese bàyyi mbooloo fee benn fële la mun ma ànd ak kenn Baay Faal du ko def Baay Faal day xajaw ñëpp
lii mbokk yi maa ngi leen koy dénk bu baax a baax a baax lu leen ci mën a leen ko def ñun ñëpp ay Baay Faal lañ waaye Baay Faal yi gën a ràññeeku mooy ñi nga xam ne ñooy taxaw sol yére yi nga xam ne mooy li ñuy wax noir blanc boobu na xam naa ni nag ci laay tëjee ngeen baal na xam naa ni ki ma fi ma war a waxtaanee nii moom mooy woon muy Modou Lo ci kaw xanaa wax dëgg noir blanc bi ngeen di sol ñu bëri ñu ngi koy sol waaye xamuñu sax li muy teg waaye lu mat di leeral nag noir bi mooy Cheikh Ibrahima Fall blanc mooy Sëñ Tuubaa jeex na kenn ku ne xam Sëñ Tuubaa fu mu mën sa nekk ak lu mu mën a nekk lu weex rek moo ko yitteel moo tax sol bi moo sol lu weex moo tax mbiram yëpp leer nañ comme yéen ma déggam de Sëñ Tuubaa nee na fu ma mën a yóbbu ak lu nga mën a teg ak lu mu metti metti Sëñ Tuubaa nee na su ma ñëwee tubaab ba yaakaar ne bañ yaakaar ne tey rek la jeex tey laay faat wala tey laay torox rek Sëñ Tuubaa nee na su ma ñëwee rek suñu doon daal di ubbi yëpp la Sëñ Tuubaa maanaam mu ne ma yoon waa ngi fi ngay jaar man maa lay musal lii lañ la bëgg a tegal pexe yi lañ la bëgg a dal waaye suñu ñëwee dinaa ko dindi wala bu fekkee Sëñ Tuubaa ko war a dàq mu ne ko defal turu yaa nangam nga dàq ko wala mu ne ko jàngal saabu nangam mu dem Sëñ Tuubaa nee na buntu fukki rek yàlla nee na di ubbi buntu rek wan ma lépp moo tax tubaab yi musulman mën a dara li wax moo taxal mu tàmmoon yére bu weex di ko sol amuloon beneen yére parce que bu war bu ci booleen noir wala mu boole ci chocolat wala leneen kon dinañu jaaxal la kon day woon ne Sëñ Tuubaa dafa bari couleur rek couleur yi mooy lan dafa bari melokaan dama déggam de Sëñ Tuubaa nag benn melo ab taalibe jàngalin bu réer nag taalibe benn melo rek la war am Sëñ Tuubaa loolu lay jàngale ci yére bu weex bi soo xamee ne man kay kon man su ma solee yére bu weex loolu Sëñ Tuubaa kon de baax kon baaxoo woon ndax man dama war a soli sagar dama war a tiim dama war a xalangu ci suuf si Sëñ Tuubaa tëgg Sëñ Tuubaa jaar sama kaw ñu ngi may déggam de daal ko ni Sëñ Tuubaa jaar sama kaw lan lay jàngale foofu ak taalibe daa war a mel ne comme néew boo xam ne dafa faatu ñu tëral ko néew ndax dana mënal boppam dara déedéet dañ koy yëkkati luñ koy defal ñu koy defal may du man Sëñ Tuubaa nee na am néew nee na taalibe loolu war a mel ci kanamu sëriñam Cheikh Ibrahima Fall nee na mën na ko naa taamu noir bi ndax ñuul moom kenn ku ne xam ne dafa lën la nee na kon man dama doy di lool yées loolu man Cheikh Ibrahima Fall kon waruma toog ci sama kanam sëriñ mu sol ay jésinière dégg nga di sol ay kii seer yi man tam ma daal di sol ne xubbali ko toog ci kanamam am ni ko ñenn ñi def amuñu dara dañu bëgg dañoo bëgg waaye xamuñu rek ni ñuy ànd ak suñu sëriñ xamuñu ko koo ci gis moo la gën a bëgg sol yére yu mag ne damay siyaare sama sëriñ fekk yaa ngi def erreur bu rëy rëy te sëriñ saa boo dem sa moom da ngaa war a sol yére bu doy bàyyi ko moom sol yére bu leer nañ yow nga ñëw sol yére bu oyof bu doy di daal sukk ci kanamam loolu moo leen may li nga bëgg mu gaaw lool te yëkkati la waaye yow yaay gën a bëgg sa sëriñ sol jasineer bu mag sol garam bu di seex yow soo toogee ci kanam sëriñ bi wan la ko man kat sa taalibe laa ba ma jël ci sëriñ bi man ci nax bu xajaan xaaj yi li may wax yëpp nga fa bu ñu ko jëloon fii mën nañ ko leeral bu baax a baax waaye waxtu moo la dab te daa mel ne kuréel yi jege si na lépp jege na waaye waxtaan la boo xam ne dañ ko waaju waaye ñu ngi ciy jégul lu ci dëng ñu ngi koy jégul bu baax a baax lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax xam naa ni di ñaan yàlla may ñu fekk ko ay déwén yu bare bare di ñaan yi nga xam ne nekkoon nañ fi fekk ko daaw te fekk wuñ ko yal na yàlla jéggal yërëm na xaareel àtte di ñaanal nag bu baax jàngkat yi di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen dénk Baay Faal yi kër gi seen kër mi ngi noonu loolu moom bàyyi daa boo xam ne balaa dem dina ci gën a waxtaan ak yéen téye leen kër Sëñ Tuubaa gi ñu mun ñoo am leen lu ko gën a màgg yàlla xam na mun ñoo am dara lu gën rëy kër Sëñ Tuubaa gi tiitar na ci ñun ndax jafe na nga gis ko ci yeneen gox yi ñii mu toll nii ak lii ñu am buñ ko caaxaanee ñii di seen wàllu wéy ne dañuy dem ñu ñoo fi des ñun itam dañ àgg foo xam dañuy dem suñu doom ñëw kon buñ ko sàmmee sàmm alal Sëñ Tuubaa buñ ko sàggane alal Sëñ Tuubaa waaw bu kenn ne bàyyi daaw daa fa nekk ah man xam nga ne ko doo fa dem wala àll fa nekk rek di seex wala di Boubacar Bumi man àll mënu maa defal moom kon naa ko kon yow Sëñ Tuubaa taxul ngay def Sëñ Tuubaa taxul laa jóg Cheikh Ibrahima taxul laa jóg Cheikh Ibrahima moom mosu mel noonu moom Cheikh Ibrahima moom mosu xalaat lu mel noonu moom buñ ko daan xas di ko reetaan di ko ngakke di ko wax lu nekk Cheikh Ibrahima bis boobu laa gën a bëgg Sëñ Tuubaa bis boobu laa gën a taxawal Sëñ Tuubaa di ko liggéey yoon bi mel noonu la mel yoon moo tax mu ne yoon wi ak nga ko sanc
kuy nit ñu bokkoo ci Cheikh Ibrahima koo xam ne am dafa ko sant kuy nit ñu bokkoo ci di siyaare oustaz bu baax nag di ko jox wàccuwaay moom mi nga xam ne moo yor daara ji fii di teete xale yi jëmale ci diine di siyaare Jibi Ndiaye moom itam bokk ci ñi nga xam ne responsable yi yor kër Sëriñ Tuubaa di saytu lépp lu fi nekk Sëriñ Ablaye Fall kuréel yi maa leen di siyaar bu baax a baax soxna yi toog lépp lu nga def ci salaatu ala nabi wala laa ilaha illallah ñu yónnee leen ko Cheikh Ibrahima Fall ak di maam Cheikh Ibrahima Fall di siyaare itam soxna Ndeye Fatou soxna maam Diarra ñoom bu ñu leen tuddee ñoom ñaar day mel ne tudd nañ ñëpp ndax ñoom ay sët lañu maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo wàcc seen bopp rek kon ñun waaye bu leen neexoon bu ñu ñëwee ñu tegal leen fii fa tey ñu toog comme ñu ko defee ñenn di ñaan la Baye Daouda yàlla bàyyi ko fi guddal fan wéru ci ñoom defe naa ni su may jeexale sant Ousmane Ndom mi ak Dame ndax ñëwoon ba daara ji fekk ma fa wax ma waxtaan bi lu ma def kon ñoom itam maa ngi sant di leen gërëm bu baax di siyaare àll di siyaare Sëñ Xaadim mi nga xam ne dëgg yàlla du temps kool di tàmbale ba tey ñu ngi koy ànd te di ma jàppale ci yu bëree bëri yoo xam ne mun maa toog fii di ko wax ci liggéeyam bi nga xam ne moom lay def ma bëgg ngeen ñaanalal ma ko nag ni ñu toogee moo bu déwénee mu am caméra boppam ñaanal leen ko waaw fasal leen ko yéen jàng xasida yi jàngale ndax moom fi mu toll nii ku ko woo mu ñëw te bu ko neexoon bu ñëwee ne da ngeen may fay ba pare ma filmé leen waaye bu ñëwee day indi kéem bàyyi yitteem yëpp dégg nga filmé dugal ko ci internet beeg ci YouTube bi ñëpp di ko gis loolu am solo la kon ñaanal leen ko mu dem ba am caméra ba am télé boppam bu ngeen ko dogalee fii ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall yi dina fa yéen yaa defal sutura guddal fan yoniteurs yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.